Suker kita sekibir Niki kergila. Suker kita sekibir Niki kergila. Kergila mazon. Parom break. Niko kanya daf ni re man xamé kanya lañ xam luñu ton rek. Am djema la fi. Am bakan gëd nepp lañ yaq. Ñi ne man man ñi fuma dem ak ñom jaaxal lañ ñu. Djema dalu fi ba ci kanam rek. Ndax xamna ne sonna na sonu go xamne. Ila wé pay metti da inna hadillah. Xama talu ñereet ndax mom xamna ne. Ah ki de gone gu baax goor na bëss dal. La warna dajer rek ay takal ab ciaga ak yoy suma mo na jël diko naf lo dim def ma ci wax dara ma ba gune duñ ma deg sax ñom day mandari lañ seen wa sadd gi pay dox de wa saw la carte bi dama ko wara bind plante de wa papa ba ci tedd fi saw la carte bay ma xaw ray fofu laal wa jogon ni dug ci bir kon bu laal bayima jogo sama bop rek wa jogon ni dug ci bir oh la ila fi mo do non mom feex na feex go xamne jogal rek ma yobul la basan la ila ila dafa nang rek mom goni mom ay mbeundeur la ñoo xamne doori ñom ñoo fi bëgg sama sama go xamne goni ñoo mbeundeuri ñoo mbeundeuri ñoo mbeundeuri dara ga dara bitaka xawal mom dañu na sey daal sam papa liko dal lepp yeen Ini
Jom kamu,
Ayo, Ndigal la do ndre jot kilimi daw mudil wa dina war rek bu soyal rek dañ ko war mom kessé la gis di daw.